bisimilah ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di sant population Sénégal bi yëpp. seen mbokk seen xarit siteu2 maa ngi fii di leen présenté seen émission bu mag di bëgg képp kuy amateur lamb rek na nga ko xaar parce que boo ne siteu2 xel dem si wàllum lamb dañ jógee si loolu nag tey dañ leen indi seen benn émission bu bees seen première émission ñu leen koy présenté émission bi mu ngi tudd bu xaayee ñor bu xaayee ñor lu ko waral mooy maanaam lamb képp ku fi nekk da nga war a pare si côté yëpp te bëgg nañ tamit lépp loo xamante ni day topp mbër ba stade ba préparation bi gannaaw ba mbër mi amee combat bu signé nu muy dundeek famille am naka lay préparé combat ban heure lay jóg di entraînement lépp dañ leen kaa bëgg andil toppal leen on fi dépre su mbër yi supporters yi wan leen caxabal galgal xattar mi mboot bu lépp luy nekk si lamb daal bëgg nañ kaa jël ñëw tegal leen ko seen émission bu bees bi émission la boo xamante ni képp koo rate rek rate nga lu neex a neex ñu ànd ak info line TV comme ni ma leen ko waxee di site internet boo xamante ni maanaam ñëpp a ngi koy bàyyi xel lépp loo bëgg rek si sport da la koy wan ñu ñëw nag yëngu si nag tey si wàllum lamb kon ni ma leen ko waxee émission bu xaayee ñor déplacé wu ànd ak samay ndaanaal déplacé wu génn Ndakaaru ñëw Kër Njaayloo boo ne Kër Njaayloo xel dina tee xel dina dem si kan lañ ci war a xool nekk boo ne lamb da nga naan Ndakaaru la wala nga tudd Thiès wala Mbour mais Kër Njaayloo ndaanaal jóge Amérique ba mu jóge Amérique ba léegi dem nañ ko ñoom ñun ñu ñëwagu fi mais dégg nañ ñëpp mu ngi Sénégal ñu waral tey ma ànd ak waaye info line ñu déplacé wu ñëw ba Kër Njaayloo xool si ko nekk ndaanaal loo xamante naa leen si mosol tuuti rek di Wouly numéro 2 boo ne Wouly 2 xel dem Bawal nga ne Wouly 2 xel dem Medina nga ne Wouly 2 xel dem si ndaanaan lu mag loolu nga xamante ni mu ngi jógee si ndam lu rëy diggante mokkan mook ambulance bu kees daan ko jël bu rëy bu kenn dootul coow fu mu amee woon ñu stade Iba Mar lamb ju neex la woon Wouly nekk ndaanaan si lamb nekk xale boo xamante ni ñëpp a ngi koy bàyyi xel gannaaw ba mu jógee si ndam li mu ngi woon Amérique def na fa 6 mois ñibbisi na ba mu ñibbisi ba léegi tamit kenn mënu ko gis moo waral tey ma ànd ak waa info line seen émission bu bees bi bu xaayee ñor ñu déplacé wu ngir ñëw Kër Njaayloo xool lan la fi Wouly di def Kër Njaayloo kan la fi nekkal sama gaay ñu dem xool kon ni ma la ko waxee woon rek gàlle moo nekk nii ndaamaar gi moo ko moom dama xamul ndax ba mu jógee États-Unis la ko indaale wala nu mu demee nag muti bi moom naa bu muy ñibbi dama koy jox ñu dugg ci biir xool gàlle moo nekk nii ñu ngi fii Kër Njaayloo mbër maa lay jege siyaar si loo nekk mbër mbër fii macha allah. waaw mais naka waar Guèye. waaye sant ñi ci kaw bu baax a baax non sonn ñu parce que neex naa xam. dañoo laajte gars ñu champion bu mag bi. xale yi indi ñu ba fii. Kër Njaayloo non mooy yoon mais gis naa ne fii calme na nag mbër. non macha allah vraiment xam nga montagne yaa ngi tout pare xam nga ñu ngi fii di sant yàlla daal vraiment bu ñu paree def bu sew xam nga am lu yëngal yaram bi. doog a waxtaan mais yaay dawal de ah. mais incha allah kon bismillah ñu dem ma xool. aca kon ni ma leen ko waxee woon dama ne làmb dalay fay si lépp sant yàlla bu baax tey ba ñëwee seet si ndaanaale mu ngi noonu jëlal ma mbër ma xool ba xam ndax mooy dawal dawal kaay nii nga jëlal ma mbër ba pare.
waaw kon ma leen koy waxee woon sama gaay rek suñ émission baa ngi nii amuñu benn mbër ak frontière nee naa ne mbër mu pare rek boo ñu wéyoo ñu jël si la te ñu ñëwoon seeti Wouly 2 mu indi ñu fii dini xamal nañu carrément mu ngi liggéey parce que yaakaar naa mbër muy liggéey rek moo la sañu yóbbu montagne diis yi indi la fa Wouly ñu ngi lay bëggee. mais Siteu Bamba Touba maa ngi lay siyaare di la nuyu di nuyu sa cameraman di nuyu ñi ma àndal fii dënn yi xam nga di nuyu Cheikh mi sama doomu ndey xam ne fii la dëkk Kër Ndiaye loo xam nga ma fekk ko fi te dara ñaawul vraiment mu dalal ma jàmm xam nga vraiment nuyu Babacar mi xam ne lépp ginnaaw yàlla lépp moom la ma demee boo am Kër Ndiaye loo baas mbay mi la di nuyu sama doomu ndey bale sa tur góor gi di nuyu góor di nuyu booy yëpp nuyu sama booy bi Serigne Gundang mi xam ne sama fils la sama xarit di nuyu sama xarit bi nii toog Abdou xam nga Abdou Fall di ko nuyu bu wër waaw di nuyu waa Kër Ndiaye loo yëpp nag ma limee naa ñoom xaalis mi waa gaz Kër Ndiaye loo ñoom Zilin vraiment ma limee naa jum gaz Kër Ndiaye loo yëpp man limee dinaa jum nuyu sama soxna nuyu waa Medina waa Rue 25 ñoom Mbaye Faye sama doomu day sama xarit Iliman Lo Taala sama copain yooyu xam ne ma bëriw duñ nekk di féliciter Kewel encore une fois ci ndam li mu jóge vraiment match ni la mais ñu ngi koy encouragé di ko féliciter di encouragé Boursin bu baax a baax a baax a baax yaay Medina googu sax laa njëkkee damaa wàcc Medina ñun ma Wouly ba nga jógee Amérique ba léegi waaye Medina gisuñu la moo tax ñu def lu tout pour ñëw tey Kër Ndiaye loo ba ñëwee fekk la fi sa fan si nekk Medina jàpp ne Wouly dafa ñëw Kër Ndiaye loo pour noos wala pour def leneen loolu moo tax ma jaayante tey pour ñëw wan ko waaye adduna bi ñoo xamante ni Wouly yow yaa ngi liggéey Wouly fii nga ma indi loo lan nga fiy liggéeyee Kër Ndiaye loo maanaam lan ban nekkin nga fi nekkee yow Kër Ndiaye loo. waaw Siteu bu la weesoo maa ngi nuyu waa Sénégal sa waa ko ñoom Mbaye Gambien ñoom Mbaye Ngom sama jarbaat Mamour Fall Baye Fall Pape Mame Diouf ñëpp maa ngi di siyaare waa sa rompoy Sénégal bu loolu weesoo maa ngi nuyu Canaar bu Wouly 2 sama doomu ne Canaar ak Cheikh bu Wouly 2 dama leen mos a fàtte parce que ñoom kenn lañ ci man tam ma amee combat Cheikh bu Wouly 2 Canaar bu Wouly 2 ak Mia bu Wouly 2 ok waaw boo gisee ma ñëw fii liggéey boo gisee li may def nga xam ne man damay liggéey vraiment man fii liggéey moo fi andi te bëgg combat nag parce que bu ma jógee États-Unis dem Canada ñëw Sénégal ñëw fii combat moo fi andi xam nga dama war a bëri nag vraiment dama bokk ci làmb parce que daaw vidéo wara ma yow daaw meilleur site de l'année man maa ko jël daaw maa ngi nekk Canada ñun nommé ma site boobu ne ma jël bi dax ci làmb ji yow yaa ko daan kon nag dama bokk ci meilleur espoir yi bokk ci xam nga ñi yaakaari Bawol xam nga nuyu Tafatine encore une fois sama grand sama xarit di ko nuyu à passage dama war a bëri nag ma bëree dama war a bëri ma bëri dama war a bëri fii nii li ma fi andi mooy entraînement gis nga ci li ma nekk yow Siteu waaw kon ñoo ko déggandoor nee na bu bëree daa war a bëree moo tax mu ñëw Kër Ndiaye loo làqatu fi ngir liggéey bu génne fan sami kontaan wax nga ko sa diggante ak ambulance bu kees nga jógee daan ko jëlee bu rëy ba àdduna yëpp di ko coow nga jógee fa dagaat bi delluwaat Canada ba nga ñëwee promoteur lan lañ wax ba combat boobu jàllee ba léegi. non Siteu combat promoteur yi ñu ngi wax mais instant yi am na promoteur bu doon wax sama combat Fallou Ndiaye maa ngi ko nuyu di nuyu sëñ Mor Ndiaye ngéwél gi production xam ne bu ma voyagé ginnaaw yàlla ma yéegee avion moo tax sëñ Mor Ndiaye sama papa sama xarit sama nijaay sëñ Mor Ndiaye ngéwél gi production du ma ko mos a fàtte ci àdduna li ma defal du ma ko mos a fàtte ci àdduna vraiment maa ngi koy sant ko gërëm boo gisee ma ñëw fii promoteur ñu may woo mais dëggoowuñu boo ci lam ci temps yi dafa xaw am crise mais du ci man promoteur yi bëgg nañu ma ba ci Sambay instant yi Sambay bëgg na sama combat instant yi mu ngi ciy wax instant yi xam nga képp ku ñëw nag ci sama adversaire potentiel bu nangu rek pare naa man xaalis sama boole kenn parce que man macha allah namuma lu bëri maa ngi lekk maa ngi naan vraiment yor nañ ma yor bu baax namuma dara wax dina la maa ngi boo ma gisee sama état nga xam ne Wouly bu bëree mu ngi sant bu bëri mu ngi sant promoteur bu ñëw ubbil naa samay bunt man laajuma xaay bëri man samay supporter laa bëgg a bëggal barke yonent bi loolu moom bay ci lam mais du xaalis amour moom bay ci lam mais du xaalis parce que waa États-Unis waa Canada dama leen faa bay ñu bëgg combat namuma lool bëgg maa xool ci YouTube bi instant gisaguñu samay open press gisaguñu sama combat loolu la ñuy jooy nag man nag maa ngi woo promoteur yëpp nag ubbi naa samay bunt man xaalis baw ma ci lam ji amour moo ma ci bay you know ok. waaw kon ñoo ko déggandoor mais avant ñuy ñëw si adversaire yi ñan nga war a bëreel Wouly mu ngi juddoo fan mu ngi juddoo Réfone dëkk Réfone boo xoolee tundu làmb la réew maawa ba jéem ay njaaru tubaatun kër Sambakan nekk gone goo xamante ni ku bëgg lu muy def la ba nga duggee si làmb ak léegi yàggul mais ñëpp nangul nañ sa ndaanaal nangul nañ la sa am jom sa mën a bëree loolu yëpp gars yi seedeel nañ la ko fan nga njëkk a commencé mbapat Wouly. waaw mais Siteu waaw di la nuyuwaat parce que maa ngi jëkk a commencé mbapat Réfane ga ma dëkk ga ma juddoo fa laa jëkk a takk ngema ba ma fa jógee di gën ci régions yi bëre ay Touba Toul bëri naa Njaareem lépp nag bëri arène laa ko def quoi vraiment mais Réfane daal laa doore quoi sama dëkk laa doore waaw bu mag ñëw Dakar nag toj fi waaw. Wouly ñaata combat nga am bëre dóor. bëre dóor ah maa ngi samay 18 ans 18 combats ci ambulance maa ngi ci 18 combats 15 victoires 3 défaites ah
3 défaites yi ñi ma daan yëpp daw nañ man nag xoolal maa la lu bari lu tuuti bariwul man kul ma daan bay lamb damaa xamul loolu kul ma daan bay lamb xaw ma non dafa am ko xam te ni benn boole bu nekk suñu dëkk Réfane daa am loo xam te ni dama koy defal maame combat kul ma daan bay lamb ñi ma daan ñëpp kan ñan ñoo ma daan kul ma daan tekki sa ngem ku bëgg a ne ci lamb ji bul ma jéem a daan maa la wax lii looloo am nag ñan ñoo ma daan mais dama lu tax ñu ma daan nañ ñëw bëri ma daan leen ana dumbul dawul ana koña dawul buñ dikkeete ma rey leen ana bébé Modou Lo moom moo jëkk a sàq ñëpp ku ñëwaat fii ma defal la bagage dañoo ñëw fii ok. loolu dañoo ko déggandoor yéema ne de képp ku ko daan bàyyi bëri loolu est-ce que du tax mbëri daw la. non man non dama pare pour daanu nañ ñëw lu tax may daanu daan neexul ñoom nañ daanu. waaw daanu neexul ñam nga victoire ñam nga défaite mais défaite te première défaite ba nga ko ñemee ak kan moo la njëkk a daan. waaw jooju mooy ki dem Italie bébé Modou Lo. bébé moo la njëkk a daan jour boobu ba nga tëddee nan nga def yow. nelawuma man bëgguma défaite man contact sax bëgguma ku may daan man contact sax ba ma ne benn man la benn déggoo ma de man contact sax bëgguma ku may tegle li ma daan man sax bëgguma loolu waxtu ma la lamb nag contact boo ma ne benn man la benn nga ne ma ñaar man la ñaar waaw maa lay nit li benn affaire maa ngi doon pare combat mbapat ah sama men grand Mbaye Diag maa ngi koy nuyu à passage may pare Diomaye bu Cheikh Mbaba ñu war a bëre mbapat combat nommé maag Mbaye Diag bëre bu métti école ma daan Mbaye Diag feye ko yaa dégg léegi ma daanaat ko mu feye ko ma pare di jooy barke yonent bi mu pare ne ma looy jooy ma ne ko lu tax nga may daan mu ne ma mbër man champion la ma ne waroo ma daan parce que mu ne may pare combat mu des une semaine nga may daan déggoo ma de ba léegi dina ma koy nit li ma ko ñaawale naa ma mbër xamoon naa di nga nekk mbër parce que nga am jom barke yonent bi dama ko daan mu daan ma daanaat ko mu daan ma pare nag tikki sama ngem nag di jooy mu ne ma mbër looy jooy ma ne ko dara mooy boo bayee bëri ji làmb ji parce que xam naa du ma daan kenn te ba ma demee damaa daan parce que pour man moom waruma mën a daan contact far dama ko daan mu fayu ma daanaat ko mu fayu ma pare nag ñu ne top taa bi jëna ma mujj sama rongo ñuy toq mu ñëw ne ma mbër lu xew ma ne ko noo dara sama xol bay naqari rek man bëgguma defet mbër yee Wouly bëggul defet moo tax bu arbitre soufflé wala bu amee combat ba xas lekk avance dootul nelaw ay mbokkam fu ñu xam dañu fay dugg ngir Wouly am ndam entraînement yi da koy teg si yoon gis ngeen ko sànq yaakaar naa lu mag ci mbargaan di wax mbër bu simmee ko rek doo laaj ndax mu ngi pare war a parewut kon Wouly mu ngi nii ñoo ko déggandoor Wouly écurie ban écurie nga nekk Wouly. man maa ngi écurie Bawol. waaye Wouly gis nañ ne écurie Bawol ren neexagul de. non écurie Bawol naqareegul de pourtant mais nag maa sant yàlla quoi parce que Bour Sine def na benn sortie daanu Kewel def benn sortie match nul mais daaw noonu la demoon nag ren sax moo tax parce que daaw Kewel dafa def sortie daanu Bour Sine def sortie daanu ma ñëw def sortie def flambeau def top bu réeree bu kenn mësul gis. yaa dégg daan jël bu rëy maam jox ko gars yooyu daanu woon xam nga mais ren jii nag noonu la demee Kewel match nii la Bour Sine daanu mais ma amaatee combat incha allahu rabi écrit boo ren ma bëri amee combat mooy jël paie. léegi man bëgg naa après ñu dugg si adversaire yi man gis naa ne yow ba nga jógee kees bu ma doon yor dama fee sampaat sama ndënd xaar am na ku fa nekk xam nga ku ma lay wax. kan la Modou Anta. mooy ndaama su gàtt si mooy ndaama su gàtt si. déedéet ñeme nga ndaama su gàtt si de kooku. dafa yéeme waaw mën nañoo léegi ñu bëri maag moom ñu bañ maa fay dara man ngir yàlla moom Thiès amul montagne amul din. amul montagne amul din mais Mbour lay entraîné ji moom. Thiès amul din man maa yebbu waa Mbour ñi ba Mbour ji fii la andi ambulance ñëw tëdd kër Ndiallo gi di entraînement ambulance ku ko gën a jàpp moo gën a jàpp Thiès ma jàpp ko seq ko sànni ko kuy nag du xanaa moom Thiès ay góor newuñu fa. ay góor a nga fa dem moo daan ante moom dégg naa mu def benn sortie tamit te ba mu taxawee xam naa moom sa tête de file sax la laaj. kan sa tête de file la laaj de te ma xam ne sa tête de file du fa nekk yow nga nekk fa jógee fa am fa ndam lu rëy. Thiès dama faa toj de Thiès sama ndën laa fa samp damaa dóor Safi Dieng reefan dóor ko premier sama grand combat reefan laa ko daan Safi Dieng laa dóor ci bët mu daanu yaa ngi jël ambulance fii yóbbu ko top 5 moo daan te nag bu dee góor la wala muy wax dëgg la ci moom nu ma jël ak gàttaayam boobu lamb ji dafa am crise moom mënumaa bañ man xale bu xew laa Bawol gépp topp sama ginnaaw bu ma jëlul du bëre. kon ñoo ko dégg noonu lamb ji dafa am crise mais dama bëgg ñëw pause ànd ak yow doxantu ndànk ñu dem yeggalee ko kër ga parce que bëgg naa toog Wouly ñu dugg sa carrière carrément Wouly man siifur naa la topp naa la sa combat ak dungul maa ngi fa sa combat ak koña maa ngi fa sa combat yu bëri man maa ngi woon stade kon lu si bëri xam naa ko si ba si yàgg building muy combat bu neex nekkoon sa combat sorti sa bokkoon sa premier grand combat yi kon loolu ñu dem ñu yeggale ko. waaw comme dama leen ko waxee woon rek jógee nañ diin ya ñëw nañ gàlle mbër yaakaar naa gis ngeen lu mu liggéey wii di gis bokku si ñoo ko topp dem diin ya mu liggéey lu yéenu maanaam lu neex lu xel mën a nangu Wouly noo gisee entraînement tey séance yi. waaw mais si sant yàlla rek liggéey nañu vraiment xam nga rek tey sax dañoo meññee quoi xam nga rek gars yi moom xam nga sama. lii métier la.
non man ci la tey jii sama coach del maa yërëm Cheikh del maa yërëm de waaw tey jii coach bi del maa yërëm de parce que del ma ne instant yi bëggut gën a li ñuy liggéey ci dënn ndax mbëri daw quoi yaa ma gën a xam waaw xam nga rek. mais entraînement États-Unis ak entraînement fii différence bi lan la ba mbëri yéen ku ci pare combat rek sa xel yëpp États-Unis lay nekk. non boo gisee entraînement États-Unis ak entraînement fii doon benn xam nga fii boo fi nekkee sa combat nekk 6 mois xam nga susuma bu dee yaa ngi Medina xam nga dëkk ci koñ bu xumb bari xale xam nga dinañu sama waa gàlle à passage kër ngeewal dinañu mer nëpp jaañ sama mère xat jatu waa kër gi yëpp mbaa ci Assane Bongo sama xarit xam nga dinañu waa gàlle bi yëpp dinañu sama boy ñoom Modou Foudayen xam nga ñoom Mayga waaw ñoom dinañu booy yëpp daal man li may dinaa jum vraiment waaw vraiment dinañu booy yëpp li tax affaire yi du benn États-Unis da nga fay dem calmement récupérer bi lekk bi bokkul vraiment da nga fay dem xam nga pour benn 3 mois 4 mois liggéey sérieux ñëw nag fii moom contact ngay soxla din xam nga foofu amul din amul contact. foofu musculation kese la musculation ngay def boxe mais boo bëggee nag lii bëre làmba ja fii la. mais foofu coach yi ngeen fay am ak salle de musculation yi loolu yëpp seen moyen bi lay jógee wala gars yi ñu leen koy jàppalee wala day bokk ci contrat bi. loo. moyen bi quoi maanaam foofu boo ko demee doo fa di nga fay salle musculation coach bu la yor boxe di nga ko fay coach bu la yor tamit technique di nga ko fay. foofu maa ngi nuyu gars yi à passage foofu da ngay dem gars yi jàpp ci boo demee fii boo dee gan comme nga ñëw fa nii nekk gan xam nga booy foofu dina bëgg mbër di nuyu waa 116 gépp États-Unis boo demee doo nam dara gars yi boo nee tëlal yi xaw mbër kaay dem sama salle kaay jël sama carte nuyu sama benn xarit wuye ndaama xam ne fu ma nekk foofu ñooy maa moom ñooy bokk entraînement. sa combat kan nga njëkk a dem États-Unis. sama combat dumbul. ak dumbul nga njëkk a dem États-Unis. ñaata mois nga. un mois 5 jours laa fa def. mois 5 jours combat bi des ñaata jours. combat bi desoon un mois 20 jours xaw ma waa ma ñib si. est-ce que ba nga ñëwee ay États-Unis laa nekkoon fa laa jógee est-ce que du loolu moo nga jàpp ba yóbbaale ko làmb ja rek. non parce que man ki ma doon bëri dem na moom mu ngi New York maay California. doon ndax yow xamal nga ne yaa ngi mu ngi foofu. waaw maa ngi entraîné ñu. njëkk a dem. non man maa ko njëkk a dem. yaa ko njëkk a dem est-ce que moom njëkku laa dem. non man maa ko njëkk a dem. yaa ko njëkk a dem maa ko njëkk a dem. après mu ñëw fekk la. mu ñëw fekk ma fa dem nekk États-Unis ma nekk California muy liggéey may liggéey waaw. nga dem États-Unis mu dem États-Unis ngeen ñibbisi ngeen pare yéen ñaara. ñu dem si contrat ma xam ne kii maa gën a taxaw mais xam nga rek damaa jàpp mystiquement yaa ma gën a xam lébu yi moom buñ la ragalee yaa ma gën a xam. dañ laa jàppoo loolu est-ce que du ay waxu mbër ay des fois ngis mbër mooy dañ maa jàppoo wala dañ maa nagamal wala affaire yooyu noonu. dumbul moom daan na ma mais dañ maa jàpp moom dumbul moom keroog moom xameetuma sama bopp moom. keroog yow si biir lamb ja nga dem ba si biir centre doo sa bopp wala avant lamb ja nga doog a xam ne carrément ne ko. moom ci boppam dama koy wax bu dee Amérique mën na ko yow xam nga ne yow li nga ma daane xam nga ko naa maa ngi gémmal yàlla sama waay la dama koy tooñ fu dee Amérique New York ma koy wax ne ko yow jël ba nga ma daan yow xam nga li mu demee. léegi après dumbul ma jël trompeur. waaw kii nu mu demee. maa ko daan. foofu voyage nga fi. non maag trompeur waaye som parce que dafa gàttoon nga pare ko Sénégal dem yàlla may la si ndam combat yàlla dungul mu diire nga dem États-Unis ñëw yàlla def nga ñàkk ko ba nga jógee si trompeur ku ñu la joxaat. ma jógee trompeur après dem États-Unis ñëw année balance ñëwaat am ambulance bu Thiès. ambulance bu Kees ku ko tëggoon. Assane Ndiaye moo tëggoon lamb ji. waaw production waaw. boobu dem nga si États-Unis wala dem États-Unis. waaw dem naa ci États-Unis waaw dem naa ci États-Unis quoi dem nga si États-Unis. liggéey lu métti. maa ngi doon liggéey salle bi ñuy wax New York Sport Club. di liggéey foofu lu métti. waaw di liggéey lu métti ak sama boy foofu ñoom xaadimin am na benn boo xam te nii mu ngi dëkk Kër Sambakan xaadim mu ngi foofu. Kër Sambakan gannaaw tubaatul. ak maa xam di ma rey foofu ak benn boy Fallou booyam. vraiment may liggéey foofu lu méttee parce que Seydina Mohamed xam nga gars yi foofu daal duñ nam dara boo nee ci États-Unis nuyu sama benn boy bu baax ci man itam Maguette maa ngi koy sant ñoo bokkoon benn gàlle ma moom di ko nuyu Papa Laay ñu waa kër gi yëpp xam nga di nuyu Góora doom baayam. gannaaw ba nga jógee ci ambulance Thiès bu léegi promoteur yi ñu ngi lay woo mais waxuguñ dara lu taxaw te Wouly du mbër muy delloo avance parce que mosuma dégg tamit ñu ne Wouly delloo na avance wala da ngaa commencé ruux si diggante bi wala nu mu demee noonu Wouly ba yow da nga bokk ci espoiru làmb Wouly daaw da nga def preuve ñëpp ràññale si làmb foo tourné ñu ne Wouly man pour man saison ba yow yaa ko nar a tijji yaa koy tijji man loolu laa foogoon. non du ci man nag xam nga instant itam xam nga itam du nit itam la. est-ce que du kase bi moo yokk si diggante bi. non loolu parce que dégg naa mbëri ku si voyagé boo ñëwee sa kase day yokk. non man moom nee naa la wax naa ko fële ci montagne yi nee naa la man lam amour moo ma ci bay du xaalis maa ngi lekk maa ngi naan xam nga nit ki moom booy lekk dinaan say soxlay faju rek yaa ngi sant yàlla
mais man dama bëgg a bëggal samay supporter dafa am ñoom dañu maa bëgg te yàlla tax. da nga bëggal sa supporter. gëm la yàlla xam na ne xaalis baw ma ci làmb bu doo xaalis sama bay ci làmb ma def comme samay morom dem États-Unis toog fa la xaalis bopp fuuf mais man maa bëgg sama bopp làmb bëgg a takkaat ngem li gars yi sama gars yi toppaat sama ginnaaw kontaanaat ma dem defante lu neex ñëw ñib si ñu bëggee man loolu laa bëgg instant yi mais man du xaalis bu doo xaalis ma demee États-Unis damay toog du ma dikkaat. dëgg la ne dafa bëgg a bëggal ay supporter am yan adversaire ñoo nekk sa kanam mu wóor la yaa ngi siise ñii bëgg ngaa bëri ak ñoom. yow koo may jox yow. non dama laa laaj ba pare. non sama adversaire kay bari na yow yaa. kan ak kan. non léegi limal ma ñaar man ma limal la ñaar. ponkoli temps yi maag benn boo ñu ngi fii di xas-xas loo promoteur la ñuy jooy Coensi. am na benn boobu ma. dafa ndànk Coensi ñëw benn saal bu ñu entraînement. Coensi mel na. man de mu ngi ci YouTube bi maag moom. Coensi mel na bu tëngee mooy ndaamu gi. dëmb moo ci mujj non Coensi dëmb moo ci mujj. li ma la wax ni dafa sérieux dëmb maag moom damaa sumeeku ne kaañ dem contact fii léegi mu ne ma kaañ ma daan la fii léegi maag moom fii ci saal ba fee mu sumeeku ma. loolu làmb la de. Wouly doo Coensi. loolu arène nationale la loolu làmb la. loolu promoteur yi li ñuy xaar loolu làmb la. pare na loolu làmb la mais tamit dama dégg benn mbër. ma ko fooyee dama ko force weewu bëy. ñu koy wax naan ñeme nga ko ñi naan ñeme nga ko ñi naan kooku bu ma ko waxee rek maanaam waaye làmb dinañ xam sa morom la ñu naan ko bokk ci gunee tarkindaa bi ñëw dugg bawal daan fa wala ñu ne mu dugg bawal am nu mu def muy Mama Lamine dama dégg Mama Lamine Wouly 2. non kooku bokkut ci sunu émission nag kooku ma bokkut ci moom vraiment kooku moom kenn benn promoteur waxuma ba dama ko dégg si nit ñi ñu koy coow. nit ñi non Mama Lamine moom kenn coowu ko maag moom parce que sama rakk kéwél moo ko daan te ku xam-xam na man kéwél maa ko jot ci làmb ba may tàkk ngem Dakar di bëri kéwél bëriwul am na lamul. dëgg la yàlla nga may suturaal maa kéwél bokku ñuy adversaire ñi kéwél bëri moom yàlla suturaal na ma man mënaguma bëri ak ñoom vraiment waaw loolu. est-ce que du ndam li mu jógee. wala coow li moo ko topp ba gaana Mama Lamine. moom jóge na ci ndam man kay coow topp na ma itam ñu ne ma Siteu coow topp. waaw loolu moom ñu waaw ci loolu gaa yàgg nañ kaa coow. Lamsaar dama faa tas teg fa sama sées Lamsaar dama faa daan Lamsaar sama premier combat fa laa soqe ko. Lamsaar nga soqe ko sa premier combat. ñu ma jige Lamsaar. Lamsaar boo doon fa teg kan ak kan. naa la bu doon commerce ma ne Lamsaar ma jig dama faa soqe ko ñu jig. bu doon commerce la comme ça boo xëyee Lamsaar nga soqe ko. ma ne dama faa soqe ko sama marché neex trop. macha allah kan ak kan nga tër Lamsaar. bu laal benn. dinaa ma ka neex. bu laal daan ko ko. gis man instant yow Wouly 2 namul dara bu laal laa jëkk a rey Lamsaar jóge ci bu laal di ko nuyu apa champion la jóge ci bu laal jël balagay senior xaw ma taqe xaw ma pata boobu waaw kooku laa jëkk a caabi law be daan ko jël bu rëy man Lamsaar sama sées laa fa teg te boobu Siteu nga fa toog na ma jël ñu bëre man Lamsaar sama sées laa fa teg ku du Siteu amu fa adversaire nees bay na bëre bu doon nees nga fa sax mën naa ko mën na maa jël nees. nees dese na nee na bëgg na benn combat. na ma jël nees nee na bëgg na benn combat te combat jànq la bëgg moom. nees bi nga xam te ne moom mooy papaay Mama Lamine na ma jël parce que man moom laa mën a bëri Lamsaar à part nees ama fa adversaire. ku la joxoon nees di nga ko jël nees ponkal la de. parce que Seydina waxee ko ma jël ko. parce que nee na moom dafa mer. mu nga Amérique maa ngi Amérique nees xam naa waaw yaa ma gën a xam nañoo ñuy bëre maa moom ma dimbali ko nees bu ñëwee fii day am xaalis Abdou Diouf a ngi nii nekk États-Unis te teewut mu ngi nii am combat di bëre nees dama jël ñu bëre man mu nga Amérique maa ngi Amérique nañoo fii ñu bëri Sénégal moom mu toog fi benn 2 mois ma toog benn 2 mois. mais sànq da nga wax combat bu ma ñor combat boo xam ne man sax damaa bett yow noo def ba xalaat combat ba muy Coensi loolu làmb la parce que yéen ñaar da ngeen a neexoo te làmb jo ko tëgg di nga tëgg làmb ju neex. non làmb la mais instant yii promoteur moo amul. barke Abdoulaye Ndiaye dina ko dégg sama xarit Abdoulaye Ndiaye dina ko dégg bala maa déparé ma dinaa woo Abdoulaye Ndiaye. pare naa ba bëri man. yow est-ce que bu ñu ñëwee seet si la doo ruux wala nga ne nangam. bu ñu ma ko joxee ma jël. bàyyi ma jël mu jógee si xoyantaan fan yii passé. sama grand boobu ñu ko joxee moom may ma sens ma bëri moom parce que itam dégg instant yii mënoo bëri dégg lamb ji dafa saturé. waaw lamb ji loolu waaw côté boobu maa ngi ciy bëgg a ñëw Wouly lamb ji saturé na mbëri ñu ngi moytuwante seen biir est-ce que kon yéen mbëri ndaw yi jotul ngeen comme que mag ñi nangu ñenam moytuwante kat parce que xam nga ne ku bëgg a bëri Coensi moytuwante woo. waaw loolu moom moytu woo. voilà lan laay moytu man Coensi su sama adversaire yéen keer la ma jë bëril machinil ma jël daan ko jël bu rëy maa moom lam dañoo boole moytu kon moytuwuma kenn kon bëgguma lu nooy. mais benn route bi la de. waaw moo tax man la bëgguma lu nooy. benn route bi la boo génnee te nga Cees nga jéem. waaw est-ce que du da nga bëgg a tëj côté bii ba pare mu frontière. waaw bu may dem jël hélicoptère dem ref. est-ce que dama bool ñu joxoon loo xam ne képp ku jógee nii la boo jégee da ngay daan. Coensi bu ma jëlee gis naa ñoo bokk salle musculation bu ma jëlee dinaa ko duma yooyu. mais yow tamit am nga fit de dem ba dëkk ko ñu jàmbur. yow bul ñaan yàlla bi rek man ren da ngay seetu wax naa ko. day seetu bu ma jëlee ma duma ko. moo tax mbër muy seetu bu jógee yoonam day neex de. man ba may seetu man damaa dem boobu jëluma combat damaa ne balance de ku fi seetu jël combat. kon ñoo ko déggandoo sama gars ñu ngi toog ak champion Bawol bi Wouly 2 borom Réfone du ku ñëpp xam si làmbo
yaakaar naa kenn du ko présenté kenn foo ko wane rek gars yi wan la ko ne la kii mooy Wouly di ndaanaal def lu nekk ci làmb fàttali na ma ay combat yoo xamante ni man tey ma doxoon si mbedd ñu wax ma ko du ma ko gëm Wouly daan na bu laal man loolu kon du ma ko gëm daan nga champion daan nga ndaanaal kon yow Wouly yow est-ce que jotul yow mag ñi Wouly mag ñi mënuñ na may sens nga bëreeg ñoom. mais man de bu ma may sax man dinaa def comme gars yi nag bàyyi lamb comme ñëpp parce que. bul bàyyi parce que wax nga ko sànq da nga bëggal sa supporter. mais lamb ji maa ngi nii teg dagg sama billet jóge Canada def fa sama 6 mois liggéey lu metti ñëwaat fii di liggéey lu metti war a bëre ñu may ne fii di ma xaar loolu lan lay xaar. bu la affaire war a sof nga delluwaat ndax yaa ngi sa billet. man kay je suis prêt man moom fi mu ne nii mbay mi léegi dagal ba billet ma dem. non mbay na la jaayanteel combat moo gën mu lijjanti leen. kale na ko pare vraiment affaire yi moom bu naree soof ma defaat foofu defaat samay 4 mois defaat samay boxe def sama MMA ñëwaat xaar yàlla. MMA yi temps yi mbiri xewal nañ ko de maa ngi dégg Assis Pam Mbaye naan am na si combat muy. man mii ma demee maa ngi ci MMA ba de bu ma demee maa ngi ci MMA ba de. maa yónnee fa bëgg a bàyyi lamb Sénégal dem MMA bi. dinaa weqante ji MMA bi amul moytu man nag weq bi ma jaaxal ci MMA bi weq bi rek moo ma yéem fi mu ne. weq bi fu nekk lay dal moom. ku yeeg ak loxo ak bërek yi garaaw may weq. technique baa ngi fa nag. man weq bee ma jaaxal. weq moom si la bokk moom. ah ci la bokk. si la bokk de. koy jàng garaawut wala baax na. te gëm naa ne yow boo ko chiffré di nga ñëw parce que naqadi woo xel tan daanaal nga. ah daanaan laa te man maa ko bëggal sama bopp. loxo yi da doon na jóg xaw ma nag ba léegi comme que ne yaa ngi Amérique moom di def sax. laay lay la law tey la gën a neex. mais yow daal li ma la wax bàyyi ma jot na ma may sens kooku sama grand la ma ko ñaan sens mais moo daanta ah moom Thiès du ma ko ñaan sens moom nañu ñu bëre fara fos wala mu gën làmb ji moom defu dara Thiès lu dina fa fay lekk ceeb bi jën. nañu wax loolu moo daanta day liggéey mayaasewul fenn mu ngi toog Thiès. moo daanta ma wax na ko ne moom bàyyi ne moo daanta ne nee na. tàngaayu Thiès bëgg koo rey yooyu di ko mat foofu nañu ñu bëre moo gën. moo daanta ne moom Baye Fall la lépp lu muy am Dakar fii la koy amee Thiès la koy amee. di Assis di taal bi Assis Modou Moustapha Fall borom xayra maa gën nekk Baye Fall téeméer yoon affaire Baye Fall amul yooyu ci làmb ñun ñëpp ay Baye Fall lañu parce que ñun waa Réfane lañu ñun moom xam nga ci Baye Fall lañu judd. dëgg la mënuñu koo jaay nañu ñu bëre làmb la ñuy wax fii affaire de Baye Fall ba mu ñu ko ñoddi nañu ñu bëre parce que temps bi day dem. loolu nga lim de moom ay combat la promoteur yi rek may dégg ku ko tëgg di nga tëgg làmb ju neex muy Baye ma Njool ku ko tëgg di nga tëgg mu Wouly doo làmb ju neex ku tëgg Modou Anta di nga ko tëgg mu Wouly doo làmb ju neex ku ko tëgg di nga am làmb yu neex ñetti adversaire daal ko si am làmb la mais mën naa la laaj benn affaire yàgg booy rëbës yi nu ngeen def si làmb. non booy rëbës moom vraiment samay xarit la ñu nag. ay ñoom double moteur ak ñoom. ay booy la ñu double moteur. dina ñëw say làmb wala da ngay dem làmb. double moteur dem rek contact nañ tali ma moom dem rek double moteur sama booy la sama rak sama xarit ñoo defandoo lépp maa ko jëkk ci làmb nag mais sama lépp la wallahi duñ nëbboon dara sama booy la sama xarit. ñan nga bàyyi si làmb wala yéen mbër nga bàyyi si làmb parce que da ngay gis mbëri si bëri boo limee 10 adversaires ñu la du ma bëri ñoom. bonne question waa Bawol laa bay ci làmb mbër yi Bawol yi mbëri reefan yi man damaa bëri adversaire. te amoo ay xaritu ay Pikine ay Géejuwaay wala mbër yoo affaire yu demee noonu. promoteur bëgg sama combat ku mu mën doon ñëwoon pare naa Medina am mbër mu dëkkul Bawol sax nekk Medina damay bëri ak yow. yow ma ñu ngi lima say adversaire sax dañoo néew ñett rek nga ma wax de yow ñett rek nga ma waxagum amoon ñeneen ñoo xalaat tamit. yow yaa war wax nag man li ma bëgg wax naa la koy ñi nga xam te ni samay adversaire potentiel lañu kenn ki maa ko ñaan sax sama grand la parce que ma ko jox cër bàyyi ma ñoon maa ko ñaan sax sama grand la ma ko jox cër quoi vraiment parce que man ba may doog a door ay taar tudd naa ko fi sax bàyyi ma ñoon senior waaw jon moom dama ko ñaan sens pour mu bëre man pamba fe jon de mbëri yéegukaay lañ ko bëgg de ñoo ngi ko jox ne bàyyi ma njool njool mooy non jon du yéegukaay njool si la booy ñaay yéegee waaw soo si la yéegee xam nga moo daan tamit nga xam te ni moo daan daan na fi njool si la yéegee njool la waaw njool la mujjee daan moo daan njool la mujjee daan bëgg ñoo bañ léegi nag dama ko jël njoon daan ko boo xam ndax moom dina ma sañ a bañ boo xam mais loolu sax loolu nañ ci bàyyi xel Modou Anta njool la mujj daan yow nga digg Thiès la daan njoon man ma daan ambulance Dakar léegi ma daan ambulance Dakar ko yoon mu daan njoon Thiès ci alba loolu barsaara yàlla pare di ko ndàmmoo loolu classe ko la dañoo fi ñu bëri maa moom Dakar fii ma defal ko affaire arène nationale te moom mosu fee bëri si arène nationale yow dama arène nationale guma fa na yow ma gànnale ko nag dama guma fa Wouly dem wàcc ci arène nationale supporter nekk ci kaw gi suuf maanaam loolu njaxas bi waaw njaxas ba ana Wouly mais njaxas ba lamb lay génn wala chaque année daa am bu ñuy defaraat njaxas baa nga ma lem ba mu jëkk teg ko kurus ya lamb laa koy génne suuru combat bi ma wis ci ndox ak xorom ba mu tooy xib sol ko du génn bu dul lamb billaahi yow ba sa biir nag ver Assis Wouly maa la topp Modou Moustapha Fall la ver ba rek man moo ma daaneel si yow carole vert blanc noir barke rasulaay bu saf sap bu carole bu rafet ma def ko yëngal kurus mais benn affaire dafa am si mbër yi bu ñuy pare combat ñu si bëri duñu wóolu ñu bëri seen côté boobu la première question bu ma lay laaj mu ngi noonu lan moo tax mbër ba xasee signé combat rek dootoo wóolati ñenn ñi dugg bi génn bi da koy éliminer. non man
man nag vraiment man tollooguma foofu moom man moom yàllaa may suturaal moom barke Seydina Mohamed man moomee combat moom man évité wu ma kenn man moom évité wu ma journaliste yi évité wu ma ku ma xamul mais en tout cas daal moom lu ma xamul dinaa laaj lii la. am na ku ne boo na ko Wouly doo laay jël dina ma yaa ngi jëli Baye Fall amul benn problème. non man moom amul problème moom Siteu war. Baye Fall goog waaye Sandaga di wax mu ngi si yow. man moom nee naa la maanaam xëy na ni ma mel tax xëy na mënu ko ma avancé sax ci lam parce que man ras su ma fiiru ma mais nag am na lu may moytu nag xam naa sama bopp itam mais nag am na yoo xam te ni moom man melu ma ni quoi vraiment wax dëgg naa sama wàcc sama bopp ku ma gis def la ko sama bopp. lan moo la gën a neex si préparation lamb bu ñu ne suba la combat bi wala jour combat bi nga gis sa mbokk yi di ñëw gis sa am ne jàmb yi di ñëw mu wóorul la instant yi lenn moo am muy xare ji ndam wala ñàkk te boobaa yoon ndam ngay gën a gis si ñàkk ba keroog luy am di am. li ma gën a neex moom mooy jour combat maanaam bëccëg gi. surtout xaalis yi yooyu ñëw moo la gën a neex wala. combat kay xaalis ñëwatul. am na ñoo xam ne jour combat la ñuy ñëw di ñëw am Wouly jàppal lii Wouly bokk. ñëw des fois ku ñëw laal la dara ci biir néeg bi waaw yu nii nga jox gars yi ñu génne sarax wala bu jeexee ba ñëwee nga jël ci gars yi reer. mën nga see dépassé lu ma 3 millions si musique. waaw ay 2 millions. yow da ngaa ñeme gàllaaj nag. dama koy defaat. sa combat ak building maa ngay fàttali ko si mairie Guédiawaye bi si ñaata ba lu nekk laal nga ko Wouly dugg. non ba may dugg sama at non lu gën. jàpp naa ne micro bi sax du wax. non bañ a wax bàyyi la ba jëlee booy bay. war naa loolu yow. xam rek boobu dama bëgg a génn xam rek dama bëggoon a génn quoi dem sama te building yi dem nekkoon grand boo xam te ni xam rek. nekkoon waaw moom it nekkoon gox. bëgg maa daan xam rek ma freiné ko moom itam maa gën a lamb ji maa ngi ko nuyu à passage grand boobu itam war mën a bàyyi lamb parce que. bon ko daan nu muy def doo bàyyi signature ba nga jàpp ko ah. mais sant yàlla rek waa Réfane ñee may jox ay kii rek ay jat ak yooyu ma ñëw dugg si jàpp sama njàmbur waaw. infrarouge kaay nga bëri si la wax waaw ok. non infra moom bàyyi na mbëri bëri bàyyi na ñu ngi foofu toog comme nu nga ko waxee yow ñu la jot daan bàyyi bu yàggee kat lamb ji jeex de wala dootoo amati defet. day na wax ñoo mën a am de. man en tout cas ku ma daan bay lamb moom maa la ko wax fii ku ma daan moom bay lamb man nag dama ñaan yàlla am combat daan mais man kul ma daan ciblé. Wouly 2 temps yi moom yaa ngi ci dara moom. ana Cheikh kan moo ci Cheikh na kaay Cheikh kaay toog nii Cheikh maa ngi lay bëggee. sant alhamdulilah yaa ngi ci jàmm yéen a nekk Kër Ndiaye Lo tànc fi mbër bañ mu demaan Ndakaaru ndéeg coowlee biri wi ngeen bëgg a liggéey ak moom lan ngeen séntu si moom ba mu waral ngeen jël ko andi ko Kër Ndiaye Lo tànc ko fi muy liggéey. sa waay liñ bëgg si moom comme ni mu loo doon dal roi moom lañ bëgg si moom tey dafa nekk yaakaari Bawol moo tax ñu téye ko fii nii sama copain Mbaye dañ jëkk fii nii daal pour ñu liggéey ànd ak moom liggéey bu doy waar dañoo bëgg bu ñëwaatee si làmb ji birib di play doon loolu lañ bëgg incha allah. yow instant yow Wouly yow tey jii boo gisoon promoteur bëgg loo combat am tegal ko 4 adversaires yan 4 ngay jël tegal ko. waaw benn bi si njëkk moom wax na la ko mooy Koyen si wala Modou Anta wala kii nii non Baye Mandione wala doomu daangu pourquoi gaz doomu daangu mel na pare nga pour bërëb doomu daangu. yàgg na xaalis ak moo des par na Fallou Ndiaye maa ngi koy nuyu ne ko na ñëw ñu ngi waxaale combat boobu mais jubóogu na ñëw te yàlla na ko yàlla def mu sotti loolu làmb la doomu daangu. barke Serigne Saliou laata Fallou Ndiaye liñ tee jubale bariwut moo ma fi tey Fallou Ndiaye bu ñëwoon suba pare naa doomu pare na man tam pare naa. doomu daangu ndaanaa la de gis nga ko. waaw champion ndaanaan la moo xam nañ ko parce que fi lay entraîné. fi lay entraîné yéen ngeen. fi lay entraîné bu combat bi taxawee est-ce que yéen du ngeen tuxu wala moom mooy tuxu. non parce que ñun xam nañ li booy bi liggéey ba daan doomu daangu xam nañ ko. est-ce que du yéen da ngeen a ñëw fii doomu daangu ñëw fi ngeen gis lu mu entraîné yomb ñeen nañ succès doomu daangu. non fii nii doomu daangu rek moo fi ñëw Balla Gaye ak Les 2 ñëw nañ fi bu yàgg doo Njaay fii nii lenn mbir moo fi nekk yaa ngi dégg kii nag am nañ si moom confiance te wóolu nañ ko te luñ ko tegoo mu tegoo ko am luñ fii teg fii nee naa la am na ponk li mbër yu ñëw fii ñetti tour la ñuy daw noppalu 5 minutes soo ko dawaat te kii day tegle 20 tours di ko daw sans arrêt buñ paree liggéey te tey yow firnde bi tey leer na parce que man ñu bëri dañ ne ma Wouly nii Wouly nële man la ma dinaa dem jëli ko. tey meñcee la man kay loolu ma jaaxal tey meñcee la. parce que xam nga mbëri Dakar ay tapet lañ buñ gisee booy bi laa ko fii di entraîné daal wuu kii bu ñu ko jëlee moo ñu gën a pare moo tax fi ñu toll dañuy meñcee rek bu combat amee nag bu ñu fi ñëwaatee day wuute parce que gars yi fi mbëru Dakar ay tapet lañ maa la wax lii. bul wax loolu. bul wax mbëru Dakar ay tapet lañ Wouly mbëru Dakar la mbëru Medina la. non moom fa Dakar gën a neexee fa la dëkk. waaw d'accord maanaam bu may wax ni mbëri Dakar yi maanaam ñu mu war a bëreel ñoo tax ma bëreel daal dañ koy sóoraale est-ce que du lum daw ñëw fii Kër Ndiaye Lo pour jege diine ak loolu est-ce que loolu du tax adversaire gën a xam ne kii ku ko jël dina métti si yow parce que day liggéey diine jege na la te gis naa lu mu liggéey tey. waaw xam nga Dakar récupération bi war si mbër amu fa parce que gars yu bëri dañuy daw ñëw laaxatu fii ñëw di entraîner kii nag moom montage yi benn la moto sax 500 mètres
yaa ngi dégg dañuy dem liggéey lu metti pour waajal saison bi nag promoteur yi ubbil booy bi xam nga mu bëree. yéen pare ngeen pour Wouly bëree balaa koor gi bu ngeen gisee promoteur de combat. bu doon dimanche bii di ñëw sax ñun pare nañ. mais sa mystique yaa ngi fi. déggoo la bu dee dimanche pare nañ. Wouly ku la joxoon combat dimanche di nga ko bëree. barke alxuraan ko ma bëri ko. dimanche bii nii di ñëw lu wut bii. tàllaay ko ma bëri ko laa ilaaha illallaah gisoo kii ni ma koy buuxee xam nga ku amul contact doo def loolu. di ko dëbb sol di ko buux ku amul contact doo def loolu man bu doon dimanche ma pare na wóor na yàlla billaay wallaay dimanche pare na. kon Wouly yow daa mel ni jekk nga de saa da ngay meññee rek de. wallaahi dimanche pare na billaay wallaay pare na de. kon ñoo ko déggoon Wouly tey ñu ñëwoon seet si la ànd ak suñu xarit suñu caméraman bi ñëw fekk la fii Kër Ndiaye Lo ñu ngi kontaan si loolu bu baax a baax di la remercier encore man foogoon naa sax bu ma la wooyee di nga bañ mais yooyu yëpp defoo ko da nga ne ma amul benn problème ñëwal fii nga toog ñu waxtaan ñu xam Wouly si lu mu nekkoon parce que lii tamit day baax di dem di jëli mbëri di xool si lu ñu nekk xool seen entraînement yooyu bëri amagul combat ba si ñu am combat man naa la ubbil nañ suñu buntu ñëpp képp ku ñu woo rek foo ñu woo ñu fekk la fa Wouly bañ déplacé wu ñu initiative bi noonu noo ko gisee yow. waaw mais siteu di kontaan ci yow vraiment di la encouragé. tamit sama site internet bi nga xamante ni moo xew si jamono di info line lan la aussi wax. info line moom vraiment tey damaa kontaan parce que ñi ma bëggoon a jël pour ñëw gis sama entraînement fii ci montagne yi dafa bëri te amuñu ko vraiment maa leen di sant yéen waa info line yëpp di leen ñaanal yàlla nag seen site bi mu dem ba nekk télévision vraiment. parce que li ngeen def tey dafa nice ñëw jël sama kër ma taal sama moto dem dindi xam nga vraiment. aw ma seen fay parce que affaire bu garaaw la parce que dama ko laq mais yow Siteu sama waay nga te puis man am naa kersa nga woo ma ne ma mbër ma lay jël te yow champion nga ci aar bi nga nekkoon xam nga rek ma lay jaay dara naa ay fii la xay jaay nii la di la daw la non non dama naa mbër ñëwal ñu def émission parce que da nga jëriñu man tam maam sama promotion. ak sa fan yi nekkoon Europe États-Unis Canada yëpp nam la bëggal laa gis tamit. ñoom Cheikhouma ñoom Bilal xam nga ñoom Mama xam nga instant bu ma seetaan dañuy kontaan. Cheikhouma du ma ko mos a fàtte xam nga di ko nuyuwaat à part. premier voyage Amérique la wala. sama premier voyage Californie la. Californie États-Unis laa jëkk a dem dafa au moins 5 jours. mais Rio amul beneen bët bu États-Unis. nuyu sama grand ñancoo Californie. Babacar waaw. gëm nga leen xanaa dañuy bokk dara. ñooñu du ñuy caaxaan ñancoo maa ngi koy nuyu bu baax sama ak jabaram Kia maa ngi koy nuyu à passage ñu ko Californie instant ñu ko San Diego maa ngi di nuyu à passage xam naa dañu ma seetaan makka lële maa lay nuyu la siyaar sama Baye Fall bi. vraiment nam naa trop yaa kii di ko wax ana bébé bi mu ngi ci jàmm bu baax waaw ok noonu demee. waaw kon ñoo ko gisandoor tey Wouly lañ seet si woon moom lañ dalaloon ñëw fekk ko fii Kër Ndiaye Lo di remercier gars yëpp naa leen nañ xaar émission bi nag émission bi moom Wouly man damaa sant yàlla bu baax a baax sama première tournage si yow laa ko defee te yow borom baax nga ndaanal nga comme ni ma ko waxee woon di gërëm waaye Sandaga yëpp ku ci mel ni Mbay borom sarbet yi di gërëm sama xarit sama doomu yaay Jara taalibe si Ibrahima Niass bi maa ngi koy siyaare baax a baax waaw di ko ñaanal yàlla bitigam bi moo xam lu mu si bëgg yàlla na ko yàlla def kontaan naa bu baax a baax tamit wax dëgg yàlla si yow kàddu yu mujj yi lan la. waaw si kàddu yu mujj di santaat yàlla di santaat Cheikh sama coach di santaat Gundang Serigne mi xam nga di santaat Mbaye Babacar xam nga di sant sama soxna bu baax vraiment maa ngi fi mooy toogal may lekk na mu ma dara waaw di santaat yàlla di sant sama xarit Mbaye Faye encore une fois Iliman Lo Talla xam nga ñooñu xam te ne nii gaañ vraiment sama nit lañu. waaw ku nga xam te ni daal tudduma la nga xam ne xale yi faatu képp kuy sonti Wouly 2 maa lay siyaare di la nuyu encore une fois di la wax xam nga maa ngi ci entraînement yi. oto yi moom oto yi moto bi moom loolu bakkane na de yooyu mel ni ay premier ministre ak yooyu. what. oto yi mu romb fii si buntu kër gi ak ñaari ndaamaar. non bàyyi maanaam moom bu yoon bi nga rey xat nga yóbbu benn bi bu yoon bi libre nga yóbbu. non bàyyi caaxaan ñun tey ñoo jéem a dem États-Unis ba xam. oto bi Cheikh mi moo ko moom de oto bi man moom moo ko de sama code si bi moom. non mbëri moom yàgg nañu làqatoo loolu. kër gi sax xam naa ne boo waxee mu ne moom. kër gi man moom xam nga man moom instant maa ngi sant yàlla moom. yaa mel ni làmb kat boo si amul teraanga am si xaalis. waaw làmb ji moom sant yàlla vraiment rek ci wunul tax ñu dugg ci làmb ji moom lépp lu ñu am moo tax nuyu sama yaay ca Réfane xam nga fa sama yaay sama xarit géej sax fan yi yàggul maire maa ko dégg sax suur nam naa ko trop barke yonent bi maire maa ñëw maire la benn 4 jours nam naa la trop barke suur ndaw si maire non sama yaay 4 jours rek day doyal parce que maa bëri burwe maire boo fay dem looy yóbbaale ay ganaar ak ay xeetu lépp sama yaay nag bëgg na guro trop sarice aka bëgg sarice ab guro waaw maire bool en général dañoo bëgg guro waaw ak banana moom daal moom daaw ak banana trop may dem moom laa ko yóbbul incha allah nam naa ko trop maa ngi koy nuyu maire mos naa ñëw fii di nuyu sama grand bi Italie Aliou As maa ngi koy nuyu tubaab sama boy ca Afrique du Sud di nuyu Ablaye Sarr sama boy yokk xam nga vraiment As moom xam nga sama xarit la sama waay la sax suñu mu may woo sànq nii di nuyu Ibou Laye magu Ngom sama xarit di nuyu Ngom waaw. ñi ñëpp dañ ciy jàpp. ñëpp dañ ciy jàpp vraiment ñu ma lay wax nii dañ ciy jàpp
waaw di nuyu maam Góor Samba Medina vraiment Xaadim Balla Gaye ñëpp maa ngi di siyaare man li Medina jum nag maa ngi nuyu daal képp kuy jàppale Wouly 2 day ak moom gaayen di yëkkati saw ñax di ko jox maa lay sant di la gërëm waaw gars yi nag am leen jàmm vraiment kontaan naa ci yéen ñëpp képp kuy bëgg Wouly 2 daal émission bi laajuma laajuma nu mu tudd de. émission bi nu mu tudd yow si bu xaayee ñor. bu xaayee ñora waaw mais xoolal bu xaayee ñora mais bu ñoree day tàbbi de day tàbbi. émission baa ngi nii gars yi ca kaw loolu muy firi xaw ma lu muy firi gars yi maanaam mbër mu pare rek da nga war a am combat da nga war a daan. barki yéen parce que mbër mu parewul mënoo waroo mën a daan mbër mu pare. mais gars yi bu xaayee ñora ngi nii de émission bi gars yi dañ kal leen ko fi nag fii moom day bomb moom xoolal site bi nii non du yomb noo gisee déplacement bi ak suñu jaagat yi ñëw. maa kontaan yéen a ngi am caac bokk nga Lamine Lutte TV waaw Lamine man nag moom daa roy de. yow da nga am caac Lamine du dërëm du wax loolu yow Lamine amul caaj Lamine Cheikh Lamine moom amul caaj. Lamine ak Babacar del dem dama seet Cheikh Wouly 2 Cheikh Wouly 2 waaw Cheikh moo dama mu ñawal la Cheikh Wouly 2 moo dama war a boole gars yi sax ñu ñëw di es. man Cheikh Wouly 2 mooy ñawal Lamine ak Babacar war nga maa boole Cheikh Wouly 2 ne ko siteu2 Cheikh mooy ñaw lu rafet saa bu gars yi amee combat estar wallahi moom li ñawal kon loolu dinañ fa dem. Wouly 2 booy bi dina la seet si Siteu Baye Fall bi nga ñawal ko lu mool waaw fu mu toog di la bëgg nag mu ngi nii nag leer na nañ sa idole avant muy tëj dañoo joxoon rendez-vous Tapha Tine mais ku ne xam ne ne jamono ji dañoo toll ci màggal poroxaan gi mais tey émission bi moom lañ ko waroon a tourner fa la dem waaw ñu ngi koy remercier bu baax di ko sant dinaa ko ñu ngi koy xaar nag bu ñëwee nañu woo sànq envoyé nañ waxtaan nañ WhatsApp ñun ñaar waaw di ko nuyu rek Seydou Sophie Dione à passage di ko nuyu sama grand bu baax sama xarit Tafa maa ngi koy nuyu di ko ñaanal combat yàlla na ko yàlla may combat moom ci ndam thank you guys waaw kon seen émission baa ngi noonu bu xaayoo ñor la tudd kon nag rek muy gaaw nee naa ne bépp mbër mu pare rek ñun boo ñu wooyee foo nekk mën nañ la faa fekk ubbil na ñëpp suñ buntu waaw émission bi émission bu bees la info online waaw ñëpp xam nañ ko ku tapé di nga ko gis wàllum làmb ak lépp loo bëgg si information boo duggee di nga ko am fépp foo mënta nekk si àdduna bi amul connexion rek boo tapé di nga ko am seen émission bi nag émission bu xaayoo ñor la tudd di bëggee gaa yëpp di bëggee sama gaa ay ñoom Adama Siteu Maam Mor bu Siteu ñu ngi siyaare ñëpp daal boo limee da ngay juum rek mais wasalaam.